أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شعبان تواتنا ساب خل ينواتنا سمام خل خل واتنا رنغون ياتس نغير كمانو. شعبان تواتنا ساب خل ينواتنا سمام خل خل واتنا رنغون ياتس نغير كمانو. خل بانغنا ما جوغل def ay bayit yu rafet yu jëm ci Cheikh Mustafa, kon day nga def la la war. Ma daldi tiit jaaxle ngir am mbeur mu mel niki mom, mané su ko tag kem tek giin woni tag mbeur. Mu delu wat ne ma taggal donte yow xamulo lay deug tag wa ndax le yalla far la ca cër. Cheikh Mustafa genn way jo xamne kenn gisul ko melne mom ci jikom ak fit wuray wamu yor. Defarna ay doma mak ay talubem bañu jak, defarna ay sete mit yar len ci diine juwer. Serigne Basiro ko yar baye ko ciawu gi yit am ruur do am dana jof se jur gu surte sawar. Serigne Basiro ko yar baye ko ciawu gu yit am ruur do am dana jof se dur gu sur te sawar. Moko yaran ba mu feñe yar bu mat te deugal te muslim moy ak beugam yalla ki xey ko defar. Moko xamal lu mu xam wajal ko bam jaga jak, mu yaata lal ko beugam samal ko gaaya ko dar. Ku sel ab xon na won dawul xulo kamero xana ko pas pas ba selul da jubon te sawar. Lam def yite moy liggey ak sax ci jaamu bu wer, da da liggey diko jox señ bamba summa shakar. Shari'atullah ak haqiqatan la deko ku ñew mu duy ko ci yi geej ken du njaj na nga yer. Woyef ci kaw bané toy yak xar kanam bu na tax waye fulam gaw ko ak ragal ga yalla te wer. Wakir lu lay def ci mbole mbir mu yalla dogal, lu am da cey sant mo xam ndek la mbata naqar. Barkem ba walna ay domam kada ka setam walale ablay mu bon mi ak ñaneen ñamu yar. Ba yaangi sant bu wer tay sax ci jaamu bu wer, kenn ku nek sa keur mo dak keur ya fa ndar. Alhamdulillah na santat borom bi bu wer, bima defé ma di ab soppem ba jog diko wer. Lam da digal dong nga yey tarbiya moy amu fit, tay bañ di ton sax ci jamo geuf lu bax di si kar. Ma ndom nga taxna boromam xey musul ko bu wer, himayatullah aghna an fatal wa gobar. Defar na wa put ma marsar mbambi lor ba defar yeneeni gox fi ci rew mi Mustafa ka sawar. Barana wa jumu jël defar ko bam jaga jak, tofal ko ay barke bam am dongo yuy takki der. Barana wa jumu sampal kor yoral ko jëlum ho hay ku weddi ma feñal lefta wax fi lu wer. Ken musuko man ti jox Cheikh Bamba ay hadiya dugub ba ca fasaki nak ak ganara ki xar. Bu deug ak seddu xamé talube kamu jur ku wacc yon donte domam Mustafa duko far. Ku deddu won sam won doylo borom bi di gor, loxom ku dul yalla dula talal bawul file bor. Mané su ko won alal ba tax mu daw diko wut, alal du fess ay batam wallahi de su ko gar. Ab tabla won waye faratay xam tabem gafa mom lajal maros becho ak wawalo haka khubir. Yow mi di keur keur yi ngir am mbeur mu melne mile, togal te muñ sakku lol da jombu li lu ko jar. Adina ya mana wor lutax nga xagnu kile Cheikh Mustafa magi fallok Cheikh Hakim banu ser. Ku yalla bolek serigne bi warna sant bu wer, te japp bum nga ko bolek mom ta moy bu deugar.
réew mi do fatéti sa waji hasal manuko ngir lam fi jëf ci ndariñ ak lim fi dindi ci lor patriote deug moy cheikh mustapha nga laaj laajal senghor abdou diouf mba ñass ñu wax la lu wër mourid bu sadiqé kennal yalla bamba mu gem cheikh ibrafa la royon ci tawbe ma nga yër xayon te taru te dawul dox di gesu tayit du dox di sanni yoxom dañul di jam buñu yar yalla ko yar def ko ni mel melne mom jafena qalqan wa qulqan kemam yombul murid na nga yer u fon na ñim yilifit rakam ba do ma ki set ay talu bem ba ci seen yos aw doxin la fi teur u fon na ñim yilifit rakam ba do ma ki set ay talu bem ba ci seen yos aw doxin la fi teur rakam yu wolu ko kullan lum khalat ñu weyel amuñu ak tan imqadu lahu ak wer senu njabot lako sob lay def ca ñuy woné ndek lum jëf ca mo leen gënal ay gor yu and ci ngor cheikh astufan sidi musa muntaka kirakam señ abdou señ fallu señ ishaqa ñere yi tur way we waral muntaka tubna ko sayyidana habibana wa abina tubu send tewer jigen ñu ñoomit de suñ xalaat defuñ tewutuñ sen kilifaay mustafa jox nañ ko lepp mu yor cheikh mustafa li mu jëf fi ay kayit du ko pek da jëf ba laqi ngeeram qat haza haza busha dongam yi ñepp ko joy bay bac ci sek yeugal waxtaan lañuy def mu fardu moy yu xu bahar dongam yi ñepp ko joy bay bac ci sek yeugal waxtaan lañuy def mu fardu moy yu xu bahar neena ma lim jëf ci poroxam gi ma fekke te xam njambar gu wër deggu am fit moko may limu yor neena ma lim jëf ci poroxam gi ma fekke te xam njambar gu wër deggu am fit moko may limu yor ku ken yebul moko don ku gis ko tay ko ngiruk ragal ga yalla am ak ok selam wadaka sutir ak njub sude jëm moy ruham ga sahi gemal bun weddi ab weddi kat kërëm ga modi saxar taxawluna geej gu tefasam do ko jot bu ca nur jekil te sant ko tay xuyo ko sax ci luwar taxawluna geej gu tefasam do ko jot bu ca nur jekil te sant ko tay xuyo ko sax ci luwar yalla na bur soti barkem cheikh musa ki rakam ak donga yim bayyi ak mbollem julit fegi lor yalla na bur soti barkem cheikh musa ki rakam ak donga yim bayyi ak mbollem julit fegi lor yalla na bur soti barkem cheikh musa ki rakam ak donga yim bayyi ak mbollem julit fegi lor yalla mu yalla fayal cheikh mohammedoul mustapha ibn cheikh mohammedoul bachir ko xamne bu wew wi tewe rek xel yep dajé ci mom diko xamne fiñ ko ñaké fi lañu ko gëna soxla fiñ ko ñaké fi la ko l'islam gëna soxla fiñ ko ñaké fi la ko yoonu mourid gëna soxla fiñu ko ñaké fi la ko réewum gëna soxla di ko xamné jërul guddal jërul gattal wax ci mom kenn du ci tayi kenn du ci doyal li cheikh ibrahima diop al-mashari waxon seigne touba rek uraddidu dhikrakum hawan inna dhikrakum huwa al-misku ma karartahu yatadawwa'u saw tour bu makoy tuddu dama koy bamto ko bamto wat ndax tuddu saw tour day melni ci man laj ko le ñu misku jo xamne dama ko ubbi diko soti ci sama kaw lo gëna soti rek xetu laj ko lañ gi gëna sonal bunu xet gi gëna sonal kazalika
nonu mu wax Seigne Touba yi ne ko waxtaan ci yow moom gudd ak gàtt ci yam, kenn du la jeexal, gudd mu gudd ak mu gàtt noo ci yam. Raamam tidaaxuka aqlaami fa ajzaha annutqu fi sumti wa taqwilu taqsim. Samay xalima bëgg nañu laa tàng waaye lott nañ ci, ndax boo tàmbalee dootoo taxaw. Soo nee tekk di xalaat ci sa biir xel doo am fooyam, kon gudd ak gàtt ci yam da ngay mujj taxaw. Kon jëm ji yaa Cheikh Mahamadou Moustapha manees naa abbu bëy yooyu joxaat ko Sénégal dootu ko fàtte ngir ay jëfam, Sénégal dootu ko fàtte ngir melaw, Sénégal dootu ko fàtte ngir njàmbaaram ak dogoom ak yitteem juré yi. Ni ko ko Cheikh Mahamadou Moustapha waxee ci xasida goo xam ne ma nga ko joxe woon Seydou Moustapha ci Mboulkaay, xasida bu gudd la, nee na ko li man yuxaarinukum fi xidmatin malalun id laysa kashamsi fi tanwiri xindiilu. Nee na ko yow Seydou Moustapha képp ku làngab yow làng ak yow ci jëf dana yokkat ngir leeraayu jant nuruwut ak leeraayu lamp pétrole. Al'azmu qaranakum walxasmu laazamakum wa juhdukum fi sabilillahi mabdulu. Takku ak dogu ñoo làng ak yow, loolu la ko Cheikh Mahamadou Moustapha wax. Kon jëmm jooju lañ toll ci weram, yàlla nanu suñ borom tas ci barkeem, yàlla na yàlla yokk ay leeram, yàlla na yàlla yokk ay leeram, may ko xol bu sedd ci njaboot gi mu fi bàyyi ginnaaw. Yàlla nañu yàlla tawfiixal ci moom ci barkeb Seydou Touba, yàlla nañu yàlla dotti barkeb ay jëfam, yàlla yàggal fi njabootam gu barkel gi fi bàyyi te ko ne ci bopp di Cheikh Mahamadou Moustapha. Yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko te bàyyi koog noonu, may ak wér ay rakam mu ànd koog ñoom. Yàlla na fi yàlla bàyyi jëwriñam Serigne Moussa ak rakam, yàlla na yàlla xiir dong yépp ci di jëf ci lu Serigne Moustapha di gërëm waxtu wu nekk. Yàlla na ko yàlla defal ci barkeb barab bu sell bii nu toog di def xasida gi nga xam ne moo ko amal muy Daaray Mame Diarra, ci barkeb Soxna Diarra mi tax mu def ko ak barkeb Serigne Touba mi mu ko defal ngir Soxna Diarra. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.